xibaar yi biti réew yi ba tey ñu dem ba fële ci réewum Bénin mbir mu doy waar Soukha Production moo fa xew muy daal ay ñàkk yoo xam ne benn campagne de vaccination buñ fa dooroon ci réew ma depuis fukki fan ak ñeent ci weeru octobre bii ñu nekk Soukha ngir daal Production doon ñàkk gone ngir mën leen a aar ci jàngoro ji di poliomyélite muy jàngoro yi laago ji waaye daal lañ fa nemmeeku daal ci ñàkk yooyu kat mooy gone yu bare bari ci ñoom ñen jot a ñàkk kat dañoo mujj daan feebar ba ñu bare bari ci ñoom sax jaare fa fàttu ba ñenn ñi ña nga ci hôpitaux yi loolu nag Soukha waral Production seen jëwriñ di dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram def benn annonce ne daal gouvernement bi dakkal nañu joxe nañ ndigal ngir ñu dakkal ñàkk yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon ñàkk gone yi depuis alterné 24 octobre bi ñu nekk daal gouvernement ba dakkal nag boobu campagne de vaccination ne ñu itam li nit ñi di ruumandaat ci réseaux sociaux yi itam vérifié nañ ko dëgg la dëgg yàlla nag am na ay gone yu bari bari yoo xamante ni jëlee nañ feebar ci ñàkk yi ba ñu am na ci ñenn ñoo xamante sax jaare nañ fa faatu gone yi nga xamante ni itam jëlee nañ tawat ci ñàkk yi ñu ngi ci hôpitaux yi te itam gouvernement bi moo leen di jël en charge ngir faj leen waaye itam jëli nañ ay expert international am daal ay bokk ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllum jàngoro gone gi ni mel ngir daal nag ñu càmbar gone yooyee ba xam daanu gi ñu daan feebar mu nekk ay gox yu bare bari yu feccantikoo ci réew ma gannaaw ba nu jëlee ñàkk bi dëgg nag lu ko waral ñiy joxe rumeur yi jibitam muy ñi rumandaat la daal ñàkk yooyee kat dafa périmé kii di jëwriñ ñi dénk lépp lu jëm ci wàllum santé foofee ci réewum Bénin weddi na lu mel ne daal ñàkk yee périmé wut ñàkk la yoo xamante ni sax date ba expiré wut te itam bi ñu ko jotee saytu nañ ko càmbar ko ci laboratoire yi ba xam ne daal ñàkk bi dara nëw ci te itam fépp fu mu war a jaar respecté nañ ko jaaral nañ ko ay chambre froide daal denc ko foo xam ne ñàkk ba du day sedd ñàkk bi du yàqu du am benn jafe-jafe nee na foofu yëpp jaaral nañ ko fa te itam ñi nga xam ne daal ne itam réew mi di réewum Bénin c'est pas la première fois muy saytu lépp lu jëm ci wàllum vaccination ndax ci atum 2021 amoon na benn campagne de vaccination contre la poliomyélite def nañ ko ba mu àgg te amul benn xale boo xamante ni amoon na ci jafe-jafe ñu doon ñàkk xale yi nga xam ne ñu ngi seen i at mu ngi tolloon ci benn jàpp juróomi at defoon nañ ko ci atum 2021 te amuñu ci woon yenn jafe-jafe waaye daal réew mi di réewum Bénin moom ubbi nañu ab enquête ci yëf yi waaye itam jël nañu ñooy vaccin ngir daal nag jëli itam ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu vaccination ngir daal ñu càmbaral leen ko ba xam vaccin boobee dëgg lan moo ci nekk waaye daal ñi nga xam ne itam ñoom bépp protocole am daal yëpp yoon wun waroon a jaar ngir nag vaccination ba aw yoon moo xam contrôler vaccin moo xam denc ko ci ay chambre froide loolu lépp ay chambre froide muy ay bërëb yu sedd yoo xam ne di tax ñax vaccin yi duñu expiré wu wala boog duñu périmé ne na loolu lépp daal respecté nañ ko waaye daal nag jàngoro ji nga xam ne itam moom moo alati ko xale yi gannaaw ba ñu jëlee ay vaccin yi itam ñu ngi ci def seen kéemtalaal kattan ba xam daal dëgg nag ndax am na rapport ak vaccin yi waaw wala déet. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.